Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Pas aussi long que le discours dama bëggoon doore rek di sant sénégalais yépp ñi nga xamante ne bi ñu woote ne kaay leen ñu defar suñu yoon te ñu bëggee mu taxawee ak ni ñu bëggee mu doxe ñëw nañ wuyu si ñi ko mën ñëw nañu déplacé wu ñëw ba jam ñaajo pour bokk ci liggéey ñeneen ñi ci des fi ñu toll mënuñoo déplacé wu jël nañu temps dem ci plateforme jubbanti bind fi li nga xamante ne noonu lañu xalaate noonu la yoon war a doxe bi waxtaan jooju weesoo te ñu ciy jaajëfal ñépp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci commission yi nekkoon ci sous commission yi ñi nga xamante ne ñooy commission scientifique bi ak ñi nga xamante ne ñépp ñoo ci jàpp après pour tënkali lépp ci njiital professeur Babacar Guèye di leen wax ne rek liggéey gii ngeen liggéey du bokk ci rapport yi nga xamante ne dañ koy joxe ba pare dugal ko ci claque ci tiroir yi ma bëggoon rek fàttali Sénégalais yi man Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal xam naa fan laa jaar ba toog fii du ci pexe du ci amul benn pexe boo xamante ne ut naa ko pour toog fii donc du ma ut pexe pour des parce que pexe desloowul ful nit pexe taxul toog fii lenn rek laa ameel Sénégalais yi ci temps bi nga xamante ne moom la ma yàlla natal ci fii ma toog mooy naka lay def ba lépp li nga xamante ne mën nañ ko soppi bu ma fi doo jóge ñu def ci jéego yoo xamante ne ku ciy ñëw tamit loo ciy continuer fekk ne sori na kon lu ngeen déggoo ci rapport bii lu ngeen ci déggoo te mu nekk loo xamante ne ñi nekkoon ci jam ñaajo ak ñi nekkoon ci plateforme bi ak ñi nga xamante ne ñooy kuréel yi leen yónni wala ñu teewal leen foofu juboo nañ ci loolu mën ngeen commencer dès demain di xool naka ngeen defee matérialisation réforme yooyu les seuls sur lesquels mën nañ am retard à l'allumage mooy ñi nga xamante ne dañu am incidence directe sur le plan financier pour lesquels l'assentiment du ministère des Finances et du Budget est important dans le cadre d'un cadrage budgétaire que lui seul est à mieux même de valider sous la houlette du Premier ministre et sous ma validation kon mën ngeen jàpp ne liggéey gi coono gi du réer incha allahu rabbi coono gi du ci réer